waaye ñu wooyee ko noonu way wéradi yi ci wàllu xel donte baat bi danañ ko tudd ay yoon waaye loolu rek moo ko tax a jóg bismillahir rahmanir rahim. xasida gi nag li ñu puus ci way ko dañoo génn bis boo xam ne ci Dakar la ma fekk caaro yi mu taw bay door a yebbal noonu rek ma génn di dox yitte ju gàtt am ku ma romb koo xam ne moom ndeke taw bépp ci kawam la sotti ko mu mel melokaan wu doy waar waa jile lamb naa sama pas sax am lu ma génne di ko jox waaye taxul ma ñeme ko lool ba man koo jege ba man ci loolu nag moo ma jàpp ci guddi gi ba mujj ma jóg liggéey xasee gi far ànd ak yu bari yoo xam ne xamoon nañ ko ci lu jiitu ñuy tase kooku naka jekk daanañu leen ñeewant waaye jëmmi sos xasida gi moom mu ngi sababoo ci sunu yëg-yëg ci waa jooju bismillahir rahmanir rahim. damaa génn bis caaro yi di dox romb benn dof mu toog ci buru xam jël ay yoxoom faste ci waggam damaa génn bis caaro yi di dox romb benn dof mu toog ci buru xam jël ay yoxoom faste ci waggam te léeg-léeg mu ree léeg-léeg mu jooy rafle wan ko wër ma ngay lox keroog daa sedd booleeg tarug lëndëm wérul waaye teewul nag mu dis gor nde tàllalul loxoom kenn tooñul it ña toogoon fa ak wetam yaram waa nga sooñoo du dalu du basang teleelee mu taw ndeysaan bataa suuxalab ëmbam bu xiifee popel lay dem amul ndey ju koy tibbal fa nuy këppi des lay dem fa lay fekki aw ñamam te it man la wax day mujj dem lekk ñamu bon wu am yaari fan woo xam ne baaxul ci ak wéram na muy def gisul yaayam te it am na yetti at yu mat sanguwul lu mu sol da koy for ci ay sënam bu jaaykat bi sànnee mango mbaa sax orange bu nëb mu daw këf ko noonee sax la koy lekk ci taxam ngelaw sàqi nit daw tàbbi néegam ne kapp tëj mu des tey kanaayal wante yay dal ci ay gëtam ndeysaan borom beew dal mbaa pot walaw sagar da koy teg lu rëy moo tax mu koy boole ci ëmbam dafay waxtu fu wéetee te léeg-léeg mu mer di xun te kat am na ndey am baay ba am rakk am magam ba muy wér la bokk ak ñépp bis xëy ñu dal ko ber ewaay wére dee tax waaye asgor la woon su gëm rakkam doonu nag néegam jabar jaa ngi sëy feneen te ndoom sam amoon boobee ba tey xoolu koy gëtam juróom-yaari dof lan fekk Tàmba ñu rendi leen ba jël seeni awraak seeni yuur lii ko daw yaram dañoo butti ñee xar boppi ñee ñu sànni leen ci ay kër yu kenn dëkkul ba ñuy xeex ñu door a xam gisal ñaata yoon lab dof di xëy dee ci ab tabax bu yëggul ba am ay fan ba fay xeeñ te kenn du xam gisal benn dof bee faatu laylan ci benn xur ba fay xeeñ te ab xiif rekk moo sànk ak dundam gisal ñaata yoon lab dof di xëy lekk ñam bu bon ba feebar ci ay at kenn du jóg saytu ay mbiram gisal ñaata yoon lan fekk ab dof mu xëy wasin te kenn mën la laaxaan kenn fogul ak ëmbam gisal ñaata dof ngay fekk dus kumba mbaatu béy dañuy rafle noonee rek di dem ñépp gis payam gisal ñaata dof ngay fekk duñ jekki duñ nelaw dañuy dox ba dee doo gis ku naa xam na bàmmeelam te gis naa fi ab dof te gis naa fu bis ab dof bu am benn góom bu rëy ma ngay wokkatoo koy waxtu kenn saytuwul mbiram lii la tax ma jóg tey woo état yee ku yàlla ñor ñu booloo taxaw ngir saytu jaay yàlla yi ñu xam woo walloo yéen gouvernement réew mi wallu leen ewaay wallu leen askor su xëy ñàkk am xelam te gis ngeen fi yoo xam ne te gis ngeen fi ay dof yooyu ku leen faj ñu dal di wér te xam ngeen ne mboolem dof yi koo téye dootu dem te gis ngeen fi ay dof yooyu ku leen faj ñu daal di wér te xam ngeen ne mboolem dof yi koo téye dootu dem nde dof boo fi gis muy dem kërug nit la bàyyi koo nde dof boo fi gis muy dem kërug nit la bàyyi koo ku wér dellu ci bokkam xarit xel dafay xalam te gis naa ko faj mbaamam
te gis naa ko faj xajam fajub jàmbu jóobam faj goloom sax fajub xajam te gis naa ko faj mbaamam te gis naa ko faj fasam fajum jàmbu jóobam faj goloom sax fajul xajam te taxtil mu faj mbokkam mu xëy ñàkk am xelam ku faj mbaam fajub xaj bàyyi nit andul ak xelam ci lii sax ci lay faf ñaaxe askan yu may waxal ñu daw lépp luy tax nit di xëy ñàkk am xelam xelay gànjarum nit xel la nit am ba not ma fër xelay tax xaleb naar not gëléem bay xëccam nosam xelay tax nu wullik naaga war xàcc tey dañal te xam ngeen du maasum nit ci dooleeg ci agréyam xelay tax ba lislaam teg nu jëf waa ju ñàkk xel asal duutu am aw yiw ci dootul yilif këram xelay tax nga xàmmee mbaax xelay tax nga xam lu bon xelay tax ba nit xam lëf ci buur yàlla ak mbiram xelay ndab la xam-xam tab bi ngir waa ju ñàkk xel du xam lëf du am lëf waa ju am xel ami yëfam xelay leer gi nit xëy tedd moo tax ba aadamun da sangub malaaka ak jinne iblisu ñàkk ndam xelay tax ba nit rek kay sangub nit lu weesu nit xarit loo fi gis ngir nit la ngir mooy yorom xelam xarit ñàkki gët mbaa ñàkki waaraama gën nga ñàkk am xel xelay nit nitee til ci agréyam ku jàngoon wala tulqu bi aydikum ila ku jàngoon wala tulqu bi aydikum ila dangay xam ne kon ku yàq am xel yorul ngëmam ma wax yenn mbir yii tax ba sun ndaw ñi xëy di dof ñi lay rab la ñii ay raab la raab yàq nay ndawam dofab raab dafay wuuteeg ba feb rab ci yenn mbir nañuy moytu yàmbaa daw dorog bàyyi ay mbiram dofab iilu ak bopp siisu ñoo ñëpp danaa ci ñëw damay jëkk a way kii sàngara yàq ak dundam bu kenn foo ni duniyaa day reyum xel di yàqu xol lu rey xel di yàqub xol ku koy def du nit ndaxam te alcool alak naw gaay ku koy naan ni dootu wér lu way xam lu dul wér jaay ko ngir jënde ko wéram la rek les di yàqal nit ci xol ak ci ay xëtër ñi xam nee ñu day dem sax ba far gàttalu dundam te dee diis ku koy naan man na dee deegu diis te tar nda luy fuq bët moo gën ci nit luy fuqam xelam gisal waa ji naan sum ne xën ndën ci géddi béy nelaw bay xaram sum soof na lool xel yi lay gësam amoon na ko man dim sëng far dër di yeg-yegal ñu koy tàcc muy taasoo ko saagaa ci ay ëttam te am na ko naan biiñ daanu bañ sàcc lam yoroon te muy lim bu rëy boo xam ne moo yor dund ak këram amoon na ku naan sampaañ di xeexoo ñu far ko rey sular saa ko jam ay paaka ndaw jeeku ñàkk jom ku naan roos du rus nit dootu rus yàlla dootu rus njabootam ndaxam mën naa sa yëg yaayam ak magam wisig yeeg falaak day yàq am xel ba leen dorog kokaa gën kokaa yéen fapp cim xel aku yaram te gis naa ko naan am ñollu daa man di bay tërëf xaleel yaa ko sottim ndox mu faf yàq ay siram te it am na dof yoo xam ne ay wér da leen yoroon baraw xaan ya dof loo leen ñu xëy toppi ay xëram gisal benn waaye bii wirdu ab diir mu summi ay mbubam summi caayam génn néegam di dox di dem te kat bañ ko laajee nee na suuf see ko attanul ma laaj waa ji kon san suuf la doon sëmp ay ndëgëm te dal sami ak rawxaan yi liñ sànk ci xaleel doroog mënti koo jot faw def du lu neex a xam te say jàkk tax nas cam di siisoo ko say ba dof kurus am ndofam day metti ngir yombulam pajam gisal jenn waay ji yuuxu tey daw te naa gisal jenn waay ji yuuxu tey daw di wër te naa dafay bañ a doon ab xutbu kii siinu nag ndofam te am nga xasun xas-xas xarit xaw ma lum saxal lu dul ndof jëlal aw turu leer bàyyital samam te tas na waaye ba mu yuuxu xaj cit mu tas këram te tas mbiram ak soxnaam ñu naa déet mu tas xelam kitil ak katal ak makk jal-jal ku koy sikar bu seetloo war a naaree dafay baat yu saf xorom te ak nasabin ak xaxtari sun ku leen bawul dafay mujj rek fab ay ëmbam daanu ciy sënam
jaxaay yaay yu dax taxtiilu dofloo na ay kuréel jalaal jal na fii bàmmeel te dofloo ñu am xorom gisal waa ji tëj néegam ba ab diir mu mbëkk daw te naa maa ne ajjabaaru maa tey ci ay ëttam ku woo ummu Muusa yaayi xal baa ci ay kurus ma woo man ka bindoon yaayi Muusa te yor mbiram ku fi woo afaaritun min al jinni man ma woo ka bindoon afaaritun te yor lépp wërsëgam dalal nag te teey sooy sàkku mbir ndax ku wattuwul xer ak ëppal ak yàkkamte looy sàkku doo ko am faral noppi yow baas wax bu niiwee te am njëriñ dafay doy salaatun yàlla na dal taaha ak ñañam allahumma salli ala rasulillah tabarakallahu sëñ Ahmadu ci woy wu am solo woowu itam di woy wére di ci wàllu xel nga xam ne ni nga ko waxee ñu bari ci nit ñi dañ leen di romb rek waaye nga taxaw def ab gendiku ci ñoom